xoolal mag kii moom 1 2 3 rek mu tëj bunt bi tëdd naa day nelaw man maa ngi nii doxam jow xaaral ma ñëw tëjal bunt bi man la maa ngi nii doxam ñëw waaye doon tëjee ma tëbee tëjee bunt bi laa la ajee bëgguma nekk fii di kii waxu nii di dëkkandoo yi di yàpp ne duñuy xeex te xeexuñu. ban buntu laay ibbi tu maa ngi nii toog yow xam naa boo bàyyiwul naan sàngara léegi nga dee. kon yaa toog nii xoolal géej su ma la woon pour man sax sa taqandeer bi rek moo fi nekk kon yaa toog bi di def say araw nii pour man tëdd nga. taqandeer kese nan lay toogee fii te man maa ngi nii toog tàkkusaan sax nan la si nit di tëddee maaxàllaa xamoo ban heure a jot yaa ngi nii mandi ba mënoo taxaw. wuy man nag bàyyi lu mandi waaw bàyyi lu mandi loolu bul wax loolu waaw mandikat ordinaire ak man bokkul mandikat ordinaire yi maar rek du ñu yóbbu dara seen kër di door seen i jabar man nag dooruma la te damay liggéey di indi si kër gi kon kay naan deuxième la jarul problème. yow loo fi indi woo fi dara yaa ngi ñoo ma yem xaar sax man ma eggale sama liggéey bii doo ma waxloo man ba ma sonn. yow sax xam nga lan la naka war a sant parce que boo xoolee côté science ak mathématique man naanum damay galandiku rek parce que bitéel bii ñetti gox la si gox rek bàyyi waaw instant yi looy def nii da ngay araw ak a bëgg cere tey cere xanaa ngay togg. cere gii dama koy defar pour jaay ko du pour lekk ndax yow doo joxe dépense doo jox dara luñ la jox nga yóbbu soo si bëggee di da ngay jënd comme ñëpp laa la wax. te yow nga sori ma sax yaa ngi xeeñ xun nag sàngara. waaye bàyyi waxu ay xeeñ xun yooyu bàyyi yooyu yëpp ko wax waaw instant yi damay tëdd nelaw tuuti boo yekkee reer nga woo ma instant yi sax góoma naa mën a nelaw di nga xale yi noonu si ginnaaw di football waaw ñoom biir rek déranger rek lañ fi nekkee.